mu ne baabun fil jihaadi lii mooy buntab jihaad wal jihaatu jihaad fardatun farata la yaxmiluhu dana xenu ko baadu naasi leen ki nit ñi an baadin walis leen fardu kifaaya la bu ko ñenn ñeenoo rek mooy si nga si des bu xam-xam doole la lislaam diine lu ju ñëw di wattu bakkan yi moo tax mu xaraamal rey nit di wattu askan yi moo tax mu xaraamal njaaloo di wattu xalal yi moo tax mu xaraamal sàcc di wattu xel yi moo tax mu xaraamal naan sàngara ku la wattul yi boo xamee jom war koo wattu moo tax mu yoonal tabaarakallaahu jihaad yaxmiluhu baadu nnaasi an baadin wa ahabu li hëpp cofeel ina naa jëm ci ngeen ngun malik allah yu xaatila mooy ñàkk a xeex xadduwu noonu xataa yadduwa ba taw xooy ilaa diinillaahi dañ leen woo ci diine lislaam buñ bañee ñu laaj leen ñu joxe galak buñ bañee ñu xeex ak ñoom taray leen moo tax mu ne illa an yu'aalijuna lu dul ñu bett ñu mooy ñu songuñu su fekkee dañoo bett nag foofu xamatul xoote du songook ñoom xeex ak ñoom rek su fekkee nag songuñu nañ leen woo ci diine buñ nangoo baax nag fi ima benn an yuslimoo ñu jébbalu buñ ko bañee aw yu addu wala ñu joxe gisee ak galak wa ilaa su fekkee nanguwuñoo jébbalu gannaaw bañ leen wooyee nanguwuñoo joxe galak xuutiloo xeexeek ñoom te rayeef leen wa innama tuqbal daal def na nag mu gisee tu galak ida kaano buñ nekkee xaysu tanaaluhum di leen jot ahkaamu naa suñu xatt yi yaa nga ci Sénégal mbooleem ñu fi nekk duhun jullit te nekk Sénégal suñu xatt yi laal na leen dañ leen ci laaj bi foofu lañ leen di woo ci lislaam buñ bañee ñi wax leen galak buñ bañee ñi xeex ak ñoom waaye tey xéeféer ya nekk Amérique xattee Sénégal yi laalul leen ñu nekk Mauritanie xattee Sénégal yi laalul leen ñooñu xamuñ droit di leen laaj galak bañuy bañ xeex ak ñoom waaye fa ñu nekk suñu atta ya fa ne yooya bu fekkee ne laal na leen wa fa amma in ba'du fekkee dañoo sori min ha ca réew ya min ha ca ñoom fala tuqbal defu nangu mi ne ñoo gisatu galak waaw illa an yartaxilu dul ñu laxas ila bilal dinaa jël suñu réew yi di demee ko ñëw kon su boobaa xam na lu ñu leen war a fayeku Seydina Omar gëna leen ko ci xilaafaam gi wa ilaa nag su fekkee ne suñu xatte yi dafa leen a jot sori wuñ ñu wala sori na leen waaye ñu ngi laxas di ñëw ci suñu réew ñu teg leen impôt ya ñu war a fay ñoom ñi bañ ne duñ ko def kuutiloo def na xeex ak ñoom taray leen mu jeex yartaxiloo ilaa bilaadina wa ilaa ibnu Omar mu ne sarta bii mooy ñi ngi koy def xéeféer boo xam ne ahlul unwa la ahlul unwa mooy koo xam ne dañ koo not dañoo xeex ñoom ba not leen bokkut ak ahlul sulhi moo xam ne dañoo signé ak ñoom ay patt comme ni yonent bi defoon nag waa Màkka ya ci patt yooyu ci diir booba ahlul unwa mooy ñam notee woon waa Xaybar yu mel noona ñooñu seen atte yi du nekk benn suñ nekkee ahlul unwa ñii ñëw ci ñun di jënd ci marchandise ñu teg leen suñu luwaaye atte yi nanguñ koo appliqué dañuy xeex ak ñoom taray leen buy ahlul sulh nag duñ ko def ak ñoom ahlul sulhi fala yustaratu fi mahal sart wat ñoom duñ leen sartaal impôt ba ñuy fay waaye dañ nangu ci ñoom galak ci seen place yañ ne su fekkee dañoo tere seen bakkan ba tañu xéwénoo ak ñoom ci seen réew ya kon loolu jar na bàyyi xel wal firaaru daw minal adwi ci noon yi minal kabaayir bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ida kaanu ndem nekk nañ mislay adadil muslimin di ñaari kemi jullit ñi fa àqal topp lu gën a néew jullit bu nekk ñaari jëmu la taxawee jëmmi joppam ja ak gëm yàllaam ga suñu xëppee nag ñaar jëm kaw dagan na daw fa in kaanoo buñ nekkee ak sa lu gën a mën saalika fa la baasa dagan na bi saalika ci loolu wa yuqaatul def na xeex adu noonu maa kulli barin ànd ak bépp buur bu baax wa faajiri ak bépp kàccoor minal wulaati ci way méngooñu xame président bu bon terewut a xeex ak ni lislaam la ko sant xame président bu baax terewut a xeex ak xéeféeri lislaam moo la ko sant nañ wax ne lii suñu lislaam moo ñu ko sant nañ leen woo buñ ñëwee baax na buñ ñëwut laaj leen galak buñ bañee ñi xeex ak ñoom moo tax ba laaj Omar dafa daan wax ne xat mu ne jullit ñëpp am nañ bàkkaar boo xam ne ñëpp ko bokk foo waxati xeex kenn waxatu ko wax ñu ne jihadiste yi wala baasa dagan na bi xat li man usira ci ray képp koo xam ne jàppeef na ko njafel minal axlaagi ca ponkali xéeféer yi ponkali tubaab ya wa degal nañu ray koy wala yuqatul defu ray ahadun kenn ba'da amaanin gannaaw ak kóolute
donte ki gën a suufe ci jullit ñi moo signé contrat ba kenn du ko rey wala yuxfaru defut firi lahum ñaa leen bi ahadin ci kóllëre jullit di firi kóllëre wala yuqtalu defut rey nisaawu jigéen ñi wa sibyaano xale ya way tëne bu def na teet xat lu ruhbaani rey labbe ya wala axbaar ak fóode ya ilaan yu xaat lu dul ñu xeex ak ñun wa kazalika naka noonu mar'atu jigéen toqatalu def na rey ko isa xaatlat bu xeexee wa tëj wa gis na dagan amaanu addinaal muslimina kóolu te ki gën a suufe ci jullit ñi ala baqeeti war nga des ke ñoom wa kazalika naka mar'atu jigéen wa sabi yu xale isa xaqale bu xeloo amaana ci fas kóolute dañ koy nangu te dañ koy voyal validé ko wa qiila nee na in ajaasa bu ko woyalee saalikalul imaama jaasa mu dagan bu ko woyalul nag dañ koy firi kon gis nga kóllëre ngoog luñ ca fas rek lislaam dafa koy nangu na ko yonantu bi na ko ndeysaanam Seyduna Usmaan defee xoon ko ci mbokkam nampaale ma ca fi sa fas kóllëre ga no yonantu bi nangul ko tabaarakallaahu ak doomi Seyduna Muhammad yaag seen kóllëre ñu façon yonantu bi nangu ko kon su boobaa ka sëy bu ni mu nekkoon xettali woon abaas yi ca kóllëreem ga yooyu yëpp lislaam fa koy nangul wama xanima lépp loo xam ne màng na ko muslimina bi ijaafin ci màng fa yàqu na jàpp imaamu imaam xumusawoo juróomeel ba 1/5 wa yàq si mu séddale arbaat aqmaasim ñeenteeli juróom ya bay na ahlil jays ki diggante ñun lël ba wa qasmu zalika na séddale loola bi bal di la xar bi ci suufu xare bi awlaa ndax loolu dafay nekk moo gën a xel ndax dafay tàbbal ak xis ci seen xol yi ngi seen xale ni ñu koy séddalee wa innama yu xammasu ndaal def na juróomeel wa toq samu def na séddale maa ujji fa loo xam ne maa ngeef naa la ci bi xayli ci fas wari kaa beeg gawar yi wa maa ko ni ma lépp loo xam ne maa ngeef na ko bi xitaalin ci xeex nii la wala ba kon dégg nga ak loo xam maa ngeef na ko ci xeex lépp loo xam ne dañoo xeex yi woon dem màng ko loolu la ñuy defal tax misal waaye loo xam ne nag moom xeex daanaka amu ca yàllaa ko màng joxe leen ko noonu kooku amul tax misal kon loolu boo gisee mu ne wama xunima bi xitaalin xatful xaas la alal xam dafa koo xataf ci maa ujifa alayhi bil xayli wa rikaabi ak wama xunima bi xitaalin kon su boobaa loola dañ koy tax misal loolu la ibnul arabi wax loo xam ne dañ koo màngee ci fas wala ñi màngee ko ci lu duhut fas waaye xeex la mu ne ñaar yëpp benn lañ dañ koy tax misal waaye nag wala dégg nga lépp loo xam ne nag loo xam ne dafa wuññeeku walis ko ci seen ci waxtu seen ak dégg bi xuróoji jaysil muslimina alayhim dégg nag julli ña def rek ña daw rek bàyyi fa xeex xamut fa laa yuxmasu wala yuqsamu bal an nasru fii imaamay xool rek la ko ci neex misla xamsil ganima yusraf xaysu saa mooy seet juróomeel ba tamit bu defee tax mis lu ko ci neex ci la koy jubale wala baasa dagan na an yu kala ba lekka min ganimati ci màng mi qabla an yuq sama njëkk di ko séddaleef bay séddaleef taxaamu ñam dagan na wala xala fu yefal ca li ma neex taaje ko xaaju ila sal ki jëm ci loolu wa innama yu sàmm daal def na cëral li ma neex dara ku teewe xitaala xeex ba aw taqallafa wala muhuti anil xitaali walis xeex dafa nekkoon fii soxlil muslimina ci soxlaay jullit ñi min amri jihaad yi mbiram seeni jihaad wooyu kon su boobaa mën nañ koo cëral yonentu bi ca Badar cëraloon na lu mat juróom-ñaar ñoo xam ne demuñu woon ca xare ba waaye dañoo nekkoon ci mbiri soldaari jullit ñi terewul jox nañ leen wooyu saamu def na cëral li marit ñeel ku feebar walil farasi mën nañoo cëral fas rëhiisi bu tëccu bu yore jàngoro joo xam ne waaye bu fekk ndeysaan mi ngi ko jëlee ca gannaaw xeex ba wala mu jëlee ko ca xeex ba rësu nag jàngoro la joo xam ne day dal fas ci weya Ibnu Omar ne laysa rësu bi shartin wa kazalika isa marida sax bi xayrihi même bu feebaree sax fas yu bu feebareen sax jëlee ko ca xare ba mbaa gannaaw xare ba dañ ko sédd wa sahmun dañ jox cër liraaki ngay wax ne wa yushamu lil farsi danañ def na cëral fas sahmaani ñaari cër wa sahmun cër liraaki bi ak ka ko doon war kon gis nga fas dafa am doole fas wa yushamu lil farsil waahidi sahmaani benn fas ñaari cër lañ koy jox waaye nag bam ne fas gëlëm boo kudde baax la boo kudde mbaam boo kudde yooyu kenn du leen cëral waaye nag tënk giñ tënk bil waahidi li ixraaji ma saada alayhi fa innahu la yushamu lahu boo yoroon fas yu bëri benn rek lañ cay cëral waxuñ fas yu yigéen boo yore fas yu bëri yóbbu ko na nga xeexee déedéet benn rek lañ cay cëral moo tax mu ne lil farasil waahidi sahmun waahid rek jox cër tamit ki nga xam ne mooy ki ko waroon ngir tasaamu maa laa yaxfa ana rakiba
innama yuqaalu li rakibil ibili wa amma rakibul farsi fa innama yuqaalu farisun koo xam ne nag moom dafa war gëlem wala bax la wala mbaam dem di ko xeexee ji duñ sédd mbaam ma de ak bax la gaak gëlem nga waaye moom ci boppam dañ ko gëlem dañ ko lem ndax rakib ku war yooya lañ koy wax waaye bu dee fas moom faris bi lañ koy wax mooy ki war fas wi kon cër fas ñaari cër lay am cër bi moom cër bi ka ko war koo xam ne nag ngaa war lu dul fas benn cër sa cër ba rek waaye duñ cëral fas wa loolu mooy wax ji gën a wér su ko defee wala yu sàmm defut cëral li abdin ñeel jaam wala am daatu caakeen jigéen wala sabi caakeen xale illaa ñu téexa loolu mu xattan ba xattan sabi yu xale ba da si nga xam ne lam yaxtali masuur alqitaal xeexam nag kartan précoce la way jusoo te wéyal ko imaamu imaam wayu xaatlu tam xeex fa yu sàmm kon def na cëral loo ñeel ko ki ñetti sarta yooyu wala yu sàmm defut cëral lil ajiri ñeel baajo illaan yu xaatlu loolu mu xeex wa man aslama ku jébbalu min al haddi wi ca noon ya ala sayin ci dara wa man ala sayin ci dara fi yeddi mu nekk ci am wàlli muslimina fa huwa moom xalaalu ak dagal loo ñeel ko bi ngay xeex ak moom nekk xéeféer nga ko nangu woon ci moom nga mujj xeex ba jeex mu nekk ci sa loxo nga jébbalu yaa ko moom wa man istara ku jënd say an dara min ha ca màng ma min maalil haddu wi min ha ca xare ba min maalil haddu wi ca xal li noon ya dégg nga ma lam yàqusu du ko jàpp rabbuhu borom ilaa bi samani nga yaa ko jëndoon bi màng ma ci nga ko jëndee kay bu ko borom bëggaatee fa koy jënd ci yow wa ma waqaalu tàbbina fi maqaasimi ca séddale ga min ha ca màng ma fa rabbuhu borom a xaqu moo gën a xee bii coom bi samani ci njëg kon wa man istara ku jënd say andara min ha ca màng ma min maalin haddu wi lam yàqus du ko jàpp rabbuhu ilaa bi samani wa ma waqaa fi maqaasimi ca séddale ga min ha ca màng ma fa rabbuhu a xaqu bihi bi samani waaye da yow jënd dañ ko nangu woon ci biir xare bi nga gis ko ca màngamu boo ko bëggee da nga koy jënd waaye yaa ci gën a xëy ci njëg wa ma lam yaqaalu taabi fil maqaasimi ca màngama tàbbi hut ca séddale ga fa wadd ci biir xare bi waaye dugalaguñ ko ca biir màngama fa rabbuhu ahaqu bihi mu gën a xëy bilaa samanin wala naf la déet ak ndoole ilaa min xumusi imaam bu demee bay joxe prime ca xumus ba la koy génnee ala ijtihaad ci farloo minal imaam moo seetlu ko ca neex rek ak kenn ku ne kem farlu ya mu def lan mooy prime man ta ñàkk dafay sawarloo jàmbaar wala yekkoon nekk saalika doon qabla xasmi njëkk séddale gannaaw séddale ga lay doon wasal bu rekki mi na naf li bokk na ci ndollal wane ne nit ku nekk ku koo ray yaa moom loo rekkee ca moom baax na wa ribaatu fandu fii nekk na ca fadlun ngëneel kabirin du mag wa zalika loolu bi qadri kasrati xawfi ahli zalika saxri mi ngi nekk ci kem bëreeg ragal ak ñooy lay woowale yoon wa kasrati taxarusihim ak bëri seen ak waytandiku mi naan xaddu yu seen noon ya wala yox saa defut xeex bi xayri isni abooy fi dugul ndigal ñaari waajun ilaan yaf jaalul ba bett xaddu woon noonu madinata qawmin dëkkam nit wayu xiiru na ñuy lokki xalem ci ñoom fa fardun faratala xaleyhim ci ñoom dafahum seen ak jañ wala yu sa sun defut diisu abuwaa ñaari waaju fi misli haasa ku bëgg a dem xare ngaa war a tàggu say waajur bu dul noon ya bett jullit ña songu leen foofa xamul tàggu waajur xeexi rek mooy la fa sës mi ngi jàngale buntu bi lu ñuy tuddee nisar ak ngëñ yi fil aymaani wan nusóor muy fanweeri li buntu